dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm lu defu waxu lu aay di jàmbati patron de presse yi jëm ci fisc bi njiitu réew mi wax na ci Le Quotidien président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb la doon dalal convention des jeunes reporters du Sénégal ca palais de la République foofee ca la prox ndolone impôt moom fay rek effacé biñ leen mujjee defal mooy nekk effacé buy mujj ci impôt président Diomaye ne lan mooy nday ngay dagg sa salaire liggéeykat ba pare lànk ne doo fay impôt terewul nag moom njiitu réew mi mu ne ubbeeku na ngir dalal patron de presse ngir waxtaan ak ñoom bay saafara mën a am waaye lu jëm ci impôt yi moom amul sikki sàkk faaw ñu fay ko ci Sud du Quotidien Bassirou Diomaye Faye di fa xamle ne fraude fiscale jeex na ci réew mi Pape Alé Niang ci Source A ne direction générale des impôts et domaines tëj nañ compte yu RTS ndax ñoom itam danoo yore bor ci fisc tax mu koy ñaawlu lii Quotidien samp laaj na lan moo waral bi lépp acharnement jëm ci presse bi di xoxotal jaarale ko ci impôt yi Vox Populi ne lu ci mën di am daal président Bassirou Diomaye Faye nee na patron de presse yi nañ bind mu dalal leen ñu toog waxtaan trouver solution waaye fay impôt moom mënta ñàkk journal bi yokku ci ne démb bi mu doon dalal convention des jeunes reporters seen njiit di Migui Maram Ndiaye wax na ci lépp wax na lépp luy jafe-jafe reporters yi wax ci presse bi en général ba ci ñu koy jiiteek jafe-jafe yi ñu nekkee président Diomaye ne noppi na ngir gunge presse bu moom boppam tey def lu leer boole ci dig jeune reporters yi ne ci seen galaab ñaar fukki at yi dina leen gunge ba noppi dugal loxoom ci prix Mame Less Camara leneen lu mu war a dugal loxoom moom président Diomaye Faye Adama Gaye ci la koy woo ci Direct News nee na juróom-benn fukk ak ñeenti élèves yi doon def baccalauréat te ñu dàq leen mbir mi ëpp na te jéggi na dayo Tribune ne ay élèves yuñ jàpp ak portable wala doon tricher tax na ba am na ñenn ci ñoom jamono ji ñu ngi ci ab garde à vue Adama Gaye ne loolee moo tax muy sàkku président Diomaye Faye lijjanti lu ni mel Sud du Quotidien moom xëy jox kàddu gi ay àttekat ak ñu fare ci société civile bi ngir laaj leen ndax président Diomaye war naa bokk ci conseil supérieur de la magistrature am déet Aliou Ndao ak Souleymane Teliko ne mu bañ caa bokk mooy li gën Demba Kandji ak Badio Camara ñoom gisuñu loolu da caa war a des Alioune Tine moom di ko ñaax mu def la gën li gën ci diggante ilimaani jëwriñ yi ak assemblée nationale journal L'As nee na président Diomaye Faye jël na dossier ba Abba Mbaye ci Les Échos ne ñoom waa taxaw ba fii kenn yëgalu leen ab modification article 87 waaye li nu jàpp moo di ne saa yu premier ministre bëggee def déclaration politique générale am amul dara lu koy téye kan mooy téye Bougane Gueye Dany Tribune yéen a kaay ne ci tànki Ousmane Sonko la nekk ba tax ci téeméeri fan yi fi nguur gi jot a def jiitul gëm sa bopp nee na ca Grand Théâtre lay dem wane ponk par ponk la ca am nay lënt-lënt li lëndëm ba tey te leeragul moo di réeruk Fulbert Sambou ak Didier Badji ñaari takk der yi journal L'Info nee na fi mu toll seeni frère d'armes ñoo sàlloo combat bi ne faaw mu leer leneen lu ñu war a leeral moo nekk ci xët u njëkk Libération yéenekaay bi ne ca caisse de sécurité sociale $1 milliard ak juróom-ñetti téeméeri million ci xaalis CFA moom lañ fa dëbb li njaa ba tax fi mu toll am na ñaari cadre yuñ fa teg loxo cadre de vie ak bésub set setal bi ñuy amal tey ci gaaw bi nguur gee ko woote Le Soleil national ne premier ministre di Ousmane Sonko moom ca Ndar géej lay féete jaraaf bu mag bi féete ci Wakaam moom la L'Observateur xëy dalal tey yéenekaay groupe Futurs Médias bi waxtaan wu yaatu la séq ak jaraaf Youssou Ndoye bàyyiwul dara wax na ba ni dem na ba am ñeenti at te mënta dox leeral na itam lan moo waral ni muy solo na mu léeje woon bañ koy dàq école jaraaf Youssou Ndoye nee na itam football kat bu mag la woon te numéro 9 la daan sol